mbokki nag ñu dellu am mbégte tey nag daal di invité Imam Mass Dieye Imam Mass Dieye nag mu bokk ci association bi nga xam ne moo ëmb imam ak ulama yu Sénégal mu nekk tamit ab chroniqueur mu nekk islamologue ñu xam ko ci pénc mi muy wax ci actualité bi nag xelam màcc ci jëm ci lu bëree bëri muy def tamit koo xam ne ab gëstukat la mën nañu ko waxee noonu. Imam Mass Dieye Baol Info TV ma ngi lay nuyu. Abdou Khadre Seck maa ngi lay nuyu ci kàddu yi yàlla boole muy salaam di la ko ñaanal di ko ñaanal sa mbooleem koo xam ni mi ngi topp jotaay waxtaan wi internautes yi ne ci réew mi ak ñi nekk itam ci biti réew ñu ngi leen di nuyu di am mbégte di ñëw ci sa invitation bi nga xam ni ni nga ko waxee noonu la di nuyu mbooleem koo xam ni itam kilifa diine nga ci réew mi ci sama taxawaay ci association des oulémas du Sénégal ñu taxaw fi tey ngir mën a wuyu si ci li nga xam ne yaa ngi ko yittewoo ci li nga xam ne moom ñu waxtaanee incha allah. waaw Imam Mass Dieye actualité bi mooy lu jëm ci wàllum ngóor jigéen ci Sénégal ñu si tudd Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ñoom ñoo si bëgg gën a siiw. waaye fukk la ak ñaar ak yeneen fukk ak ñeent tamit yoo xamante ne jàpp nañ leen ci lu jëm ci wàllum borom ñaari tur yi rawatina ñu amee jàngoro ji nga xam ne moom mooy Sida li nga xam ne jot nañ ko ni ay information yow nga bokk ci kuréel gi nga xam ne moo ëmb imam ak ulama yu Sénégal waaye tamit ngay chroniqueur di wax sa xalaat ci li xew ci penc mi bi nga déggee loolu lan moo njëkk nekk sa xalaat ci loolu bett na la wala bettu la. waaw bett na ma ci benn sens waaye ci beneen sens itam dafa mel ni comme benn mbir rek bu ñëw kolewu ci yi nga xam ni bon yi nga xam ne yàgg na fee am ñu nemmeeku ko fi nag yàgg na loolu sax waaye nekkoon ci loo xam ni ñu ngi ko doon nëppal ak yu mel noonu xëy na nag li nga xam ne moo ci wolof daan lu xew di waxu lu ay di ñàmbat mooy mu coïncider nag ak benn temps boo xam ni dañ fi waxoon baat boo xam ne xëy na moo sax mbiri xaw a boyalu noonu mais lu ci boyal depuis bi baatu toléré jotee ba jógee ba léegi baatu toléré ci la mbiri gën a takkarnaase nag ndax ku ne xam na ni waaw ku ne xam na ni góor jigéen lu yàgg ci penc bi la ci askan wi wante kenn musu ko boyal ndax boo ko boyalee buñ la jàppee mburu yaay dal li lay dal mooy raw mburu ci taal. boyal mooy lan ça veut dire. boyal mooy liberté kenn dafa ko woon mu nekk libre quoi. dañ ko xaw a sàggane da sabamtal daal. non boyal mooy en fait. kenn boyalu ko mooy ko képp ñëpp dañ ci doon nëbbatu. bu doy waar boo xam ni parce que gis nañu ni bu dee yow da nga ko bëggoon fësal buñ la ci jàppee. dañu lay dugal ci ay situation yu metti gis nga sax koo xam ne dañu dem ba suul ko. ñu suulee ko taal ko. waaw ak yeneen yoo xam ni même ki bu génnee àdduna sax pour ñu denc ko rek. mujj gi dañ koy jox takk der yi ñu yóbbu ko ba ca benn àll bu sori suul ko fa kenn mësu ko fi boyal. mais gis nañu nag depuis baatu toléré bi mu jógee ba léegi itam foo tourné rek. yaa ngi dégg ñu di ko fësal noonu gis nga bëkki démb bi nga xam ne jàpp nañu ñooñu nga xam ne dañu siiw parce que bu fekkoon ne amul woon ku siiw ci mbooloo ma. amaana doo ko sax yëg. wante gis nañu ni dafa am ñu siiw kenn ki singer artiste la. kenn ki di waykat. waykat bi la ak ki nga xam ne mooy. animateur bi maanaam Djiby Dramé ak Pape Cheikh Diallo voilà donc ñooñu ci siiw mais bu dul woon ñooñu amaana ñun ca jàpp ñëpp c'est des personnalités lambda te amaana sax du feeñ mais comme que ñooñu la ñu jàppale mu def benn toole. plus l'avènement de l'internet ak ko gars yi di boyele di ko wane ni actuellement foofu la mbir mi nekk loolu mooy li nga xam ne mooy li ci xaw a extraordinaire mais au fait benn la ci bon yi ñëw dollee ko parce que amul semaine. wala weer wu ñu dul jàpp fii bu góor jigéen ci réew yàggul dara Diourbel 15 góor jigéen. Thiès 5 góor jigéen. Ngor 2 góor jigéen dans le même mois de décembre ak janvier bi donc. mais yéen lan mooy si seen xeex. waaw xeex bi xam nga du ñun rek mais bépp nit de bonne moralité moo xam ki am diine ba ki ñàkkul diine ndax mbiru góor jigéen dafa laal moral. du. maanaam ñu ngi ko tuddee imam bi rek daal. du xeexu imam bi rek. non xeexu moralité la de la bonne moralité ndax day yàq pénc di yàq askan di déjjati ndaw ñi ci seen objectif yi nga xam ne moo doon yar leen ci une très bonne éducation teg leen fi ñu war a teg góor jigéen bi ñëw nag dugal leen ci loo xam ni yow li nga liggéeyoon ci ñooñu day daal di furaas nga perte parce que ku dem ba sa doom ñu ne bokk na ci yii.
kooku xam nga yow sa àdduna tukki na. waaw loolu mooy mbir mi donc du affaire diine ah c'est pas diine bi dafa ñëw rek pour parce que boo demee ci christianisme. dem ci judaïsme ak même les athées. ñi nga xam ne amuñu diine sax. ñoom ñoo gën a repousser la chose boo demee ci bible bi. dafa lay wax ni ci benn téere bu ñuy wax Lévitique dañu ni kuñ ci présumé waxuma jàpp de présumé. ñu ne kii kat dañu koo njort. gis nga bu la gaa yi karee ba jàpp la sa awra la ñu naan la 8 dagg sànni boo demee ci grec antique la même chose boo demee ci juif yi dañ koo bañ l'islam nag ñëw na ci fukki fatwa ak juróom-ñett 18 fatwa ñëw na ci alxuraan di condamner cette chose te mooy benn bàkkaar boo xam ni dañoo yenu waa peuple ba ko daan def yëkkati yéen leen ba ci kaw dëpp leen ñuy dem ñu ne ba tey egguñu dégg nga ñu ne ñooñu ñu ne boo tawee sa dopp sax riir boobu ngay dégg ñoom la eggaguñu fi ñu jëm. kooku xam nga ne lu bon la day yàq société taxawaay bi tam taxawaayu benn diine taxawaayu moral la. xëy na nag daañu ci ñëwaat léegi am na ay kuréel yu fi taxawoon am nañu doon taxawee ci wàllu góor jigéen. waaw mais am na ay kuréel yu bëri yoo xam ne ñoo ngi fi am kuréel sax yoo xam ne ñoo ngi wax ne am nañ ay récépissé. waaw xam nga yooyu c'était depuis Senghor xam nga Sénégal aussi xam nga tubaab yi li nga xam ne réussir ñu ko woon ci sunu maam yi ñoom Ahmad Bamba Khadimu Rasuul ak Seydi Hadji Malick ak Cheikh al Islam. mais ñoom dañ ko réussir ci dañu libéraliser sunu jox ñu indépendance bàyyi noog yi nga xam ni moom la ñu war a xeex nun eggali liggéey bi sunu maam yi doon def pour bon bu propagé wu ci réew mi boo gisee tubaab bi nga xam ne ñuy wax Pierre Robert tubaab la français la. moo indi li yëpp ci mission la ñu nekk ñoom ci benn genre mission pour dëkk bii nga xam ni c'est un pays boo xam ni bu la fukki nit doon bee juróom-ñeent ay jullit la mu dëgg. ñu ne nag dañuy xeex comme que jàkka yi kenn mu leen tere ñu kii daayira kii. la ñuy def infiltrer nit ñi dugal leen ci ay problème ay góor jigéen ak ay problème mu drogue ak ay problème mu leneen bu ko defee daal mooy sunu situation ak ñun au Sénégal actuellement. waaw mais tamit xam nga li nga wax sànq Pierre Robert moom dafa nekk lu doy waar moom ma ngi ci France. waaye dafa am ay réseau ci ay réew yu bëri rawatina fii ci Sénégal. am fi ay formateurs. mais ñuy former ay xale yoo xam ne mooy de 10 ans di leen def loo wàllum góor jigéen. loolu tamit ban taxawaay la ci état bi war a am. waaw xam nga ni l'état est seul responsable parce que dañu ne état moom parce que 54% des populations dañoo voteel benn jiitu réew. réew mi 18 millions d'habitants ñoo ci nekk gis nga jiitu réew bi président Bassirou Diomaye Faye moom li mu mënul ñun ci mbiru góor jigéen bi kenn mënu ko moom bu ci taxawee rek mu jeex takk waaw xam nga fi may waxee ndax moom ci boppam moom méngoo suñu ay mbir. ci réew mi ci éducation ci santé ba ci la bonne moralité le président du Sénégal lii nag dama cee déggagul man ci ma toog kàddu yu ciy jib jóge foofu quoi jóge ci autorités yi kawe yi yu mën cee taxaw man déggu ma ko nag. xaw ma déggoo président bi wax ci. waaw déggu ma mu ñëw wax ci déggu ma ko déggu ma itam le premier ministre Ousmane Sonko wax ci. dégguma itam. mais est-ce que du lu mu nekk ci kanamu yoon moo tax. lu mu nekk ci kanamu yoon déedéet ñooñu loolu soxla nekk ci kanamu yoon kii benn mbir la boo xam ne c'est public. amul fa mel ni comme benn dafa laajoon sax déclaration à la nation. mbir mi doon laaj waa mbir mi ñëw télévision donte xam nga wax naa la ni les religions dañ ciy ànd ndax du problème mu laïcité ak yooyu ñëpp a bañ mbir mi. ñu gis ni fii mu ne nii. kon mbir mi toll na foo xam ne jàppul nga ne président Diomaye war na see def déclaration ak le premier ministre xamal sénégalais yi ni lii fi xew mi ngi bëgg a jéggi dayoo xam nga dafa dem ba dugg ci affaire cyber criminalité ak affaire yeneen mbir xaalis bi ak yeneen mbir. waaw yoo xam ne blanchiment de capitaux. blanchiment de capitaux. di wàllaate feebar ci affaire sida ñëw ñu ne ñooñu loolu dañ ci waroon a. non affaire sida bi moom ministre de la santé moom war na si mën a def déclaration. waaw mais dama waxoon ni na njiitu réew mi. def déclaration jóg ca loolee jox leen gën leen jox ndigal ngir ñu taxaw ci ba mu egg fa mu xam ni ñoom di seen kàddu ndax ëllëg ils sont responsables devant Dieu et devant les hommes parce que sida propagation nu muy lawee Abdou Khadre lu betti la gaawaay bi doy na waar. képp koo xam ni ñooñu muy Pape Cheikh Diallo. artiste bi ak ñooñu nga xam ni dañ leen jàpp ñoom ñëpp kenn ku ci ne chaîne de contamination xam nga nu mu toll kan moo xam fi mu nekk nii chaîne de contamination bi fan la yegg kenn xamu ko. te am na ko wax de Pape Cheikh daf ko wàlloon. waaw sida bi 2019. dégg nga de. te mën naa nekk bien avant 2019. ben voilà donc te moom dégg nga sax mu ne
xamul sax lan moo ko dugal ci mbir mi amaana xëy na yàgg na keneen ki ne moom dafa juddu rek xam loolu mais ñooñu chaîne boobu fan la ñu jëm chaîne boobu ñan la ñan moo tax l'état doit veiller est-ce que jàppoo tamit ne buñ di enquêté ba sa cëppaandaw ga loxo mën naa dal gémmiñ waaw ndax Djiby Dramé ak Pape Cheikh Diallo ay célébrité lañ waaw bu dee ñoom tey liñ leen di waxal lu am la ñooñu bu ñuy jaxasoo amaana ñu am tur ak nangam waaw am na ñoo xam ne sax dem nañu ba nii est-ce que enquête bi dana egg waaw maa ngi koy dégg ñu koy ruumandaat de waaw ndax yàgg na ñu fi yëkkati ay yenn biir bu ñu demee ba ca biir noonu tuuti rek incha allah nga gis ñu jékki-jékki mel ni ku teggi tànk ndax kat am na ci yoo xam ne bu feeñee mën na egg loxo ni nga ko waxee. loxo mën naa egg foo xam ni ñu naan nopp dallooti na. te tàmbali na quoi mais waxuma nag tàmbali ci ñi nga xam ne nag ñoom dañuy yore seen gannaaw caméra rek yore seen gis ci bopp di nekk Allemagne wala ñu nekk France. di wax ni diw loolu bàkkaar la aussi. loolu bàkkaar la boo xam ni dañ ciy génn defuñu ko loolu wut audimat ak lu ñuy wax xaw ma ay vues. ay vues loolu bàkkaar bu doy waar la. waaw tuumaal nit bàkkaar la xam nga tuumaal nit moom suñu borom dafa wax ci benn aaya alxuraan mu ne in jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanu an tusiibu qawman bijahalatin fatusbihu alaa maa fa'altum naadimiin mooy li ñuy dund c'était au 7e siècle alxuraan wàccoon wax aaya bu surtout Ujuraat dafa mel ni Sénégal lañ ko wàcc xam nga sañ-sañ weesuwul nga làqatu sa ginnaaw caméra toog ca bitim réew ku ne nga téye sa këyit dugal effroi ak tiitaange ak njàqare ci këru nit koo xam ne xëy na yoram nekku ci nga ni kii góor jigéen la ak le mot quoi baat bi góor jigéen la am na ñoo xam ne fi mu nekk nii ku nekk mën nga tiital ku ne mën nga tiit parce que gars yi dégg naa démb liste boo xaw ñu génne ñetti tur wax ni ñii cité leen nommément te ñooñu daanaka c'est des hommes publics ban xeeti góor jigéen la ñan la ban preuve ngeen am ci loolu ñay def loolu ñu ngi ci bàkkaar loolu bàkkaar bu mag la ndax tuumaal nit ba ci gis nga même njaaloo ci lislaam balaa ngeen tuumaal ki njaaloo da ngay fekk leen ñu nekk ci acte sëy waaw lu ñuy wax kuur ci gën nga gis ko yemu ci mais nga jàddu koñ woo ñeenti nit ñoo xam ni kenn bokkul fa ñu jóge ñu tekki seen bët bu ñu tegul seen bët yow mi indi nouvelle boobu yow la ñuy jàpp ci teg la ci potolam bi gën a jege karawaase la juróom-ñett fukki yar yemu ci dina am beneen service moral bu ci topp mooy que ni abadan yow sa seede moom foo ñëw nii li dafa weex sax ñu ne la weexu fekk ni dafa weex li ci yàlla jublu mooy sutura ba nga gisee ñoo ngi def loolu nga sàgg leen sutura ci njaaloo ci biir góor jigéen nag gaa yaa ngi muri malaanu sutura nit ñi ñu jàpp fukk ak ñaar ñi ku ne xam ne ñi ngi nii de fukk ak ñaar yaa ngi nii gis nañ leen mais léegi ñu ne liste am na ku nekk di créer sa liste ñi nekk France ñi nekk Allemagne ñi nekk Suède ñi nekk Danemark mais loolu Abdou Khadre itam dafa doy waar loolu yéeme na waaw mais Imam Mass Dieye sànq ñoo ngi wax ci enquête bi xam nga tey enquête bi dafa commencé gul dem nañ ba ca digg ba di si dégg sax wàllum drogue ndax xam nga boo defee perquisition tey wala nga def exploitation téléphone mën ngaa gis sa téléphone ya ñoo xam ne ñi ñu jàpp sax amaana seq ñu woon ak ñoom relation góor ak góor mais peut-être bureau drogue ak leneen ak leneen mais est-ce que yow jàpp nga ne mën nañoo dem ba ca digg ba loxo dar gémmiñ waaw moom laa la wax léegi je crois que il est dit ni nopp di dalloo loxo dem gémmiñ anam boo ko xalaatee rek am na ndax bu ñu la waxee ni bu ñuy exploité yooyu nga xam ne ay jumtuwaay la pour doon téléphone ak yooyu parce que suñu police bi ak suñu gendarmerie bi suñu borom non dañu am xam-xam dañu xarañ mën nañ la topp di la topp ba gis ni yii dafa laxasu ci lii ñu la jiiñ waaw ndax fi mu nii xam nga tey Pape Cheikh jàpp bi ñu ko jàpp daf koo bett waaw ak Djiby Dramé xam nga bii góor jigéen nag ni ñu koy waxee ci Abdou Khadre dafa am loo xam ne dañu ko jaayoon Sénégalais yi ba ñuy campagne dëgg nag moom wax dëgg yàlla boo ko waxul rek wax leneen bokk nañ li fi jëlee président Macky Sall ku demoon ci urne bi dugg sa xel dem ci ne ñoo ngi ko naan dafa bëgg valider le mariage li ñu koy waxee ci agenda góor jigéen ci réew mi boo duggee xamatoo ceeb wala suukar wala dëkk bi métti na sa këyit boobu boo xalaatee Macky Sall rek def ko ci beneen def ko mukk mën a nekk dans ce pays ñu waxoon ni itam ne bu ñu ñëwee ci nguur gi incha allah bokk na ci li ñuy njëkk a criminaliser mooy l'homosexualité muy góor jigéen léegi nag assemblée bi am na 1 an daanaka teg lu ci teg
ba léegi déggaguñu dara loo xam ne jëm na ci loolu. na mi di wax ak yow bokkoon naa ci kuréel gi nga xam ni ay sàmm jikko la wala ma nekkoon ci jege lool te génn naa ci bu yàgg. ànd sàmm jikko yi. waaw génn naa ci ndax. ndax nga génn ci li tax ma génn ci ku ne xam na ko koo xam ni il est de bonne foi rek war na xam ni ñoom non seulement ils ont été floués dañ leen nax te amul kenn koo xam ni bi loolu weesoo ñëwaat na ki télé yi mel ni ku jéggalu quoi wax ni ñun kat dañ ñoo naxoon quoi parce que wax nañu wax dëgg yàlla. yow ñan nga jàpp na ñoo nax ànd sàmm jikko yi. mu ne ñu nax ñi doon campagne doon dagaan baat askan yi ngir jox leen réew mi ñooñu ñoo perdre ñoo réeral waa sàmm jikko yi ñi nga xam ne xëy na au départ il est de très bonne foi macha allah ndax kenn du fi illégaliser góor jigéen ñu wër kër sëriñ si dem ci kër xalifa généraux yi fu ñu dugg fa. émission télé. lu ne. waaw. élection yi passé na am na président bu bees ak premier ministre bu bees ba tey dégguñu dara ci loolu amaguñ nag ba pare nag ñoom sama xarit yooyu amul kenn koo xam ni jóg na ñëwaat ci télé ya xam le waxaat li xew nii. mais ñoom ba léegi ne nañ am nañ ci yéene. légal criminalisé borom ñaari. kon nañu làbbali bopp bu dee loolu li ñuy xaar parce que aussi xam nga des fois njiitu xam nga bu ñu waxee ni dañuy criminaliser aussi amaana am na ay préalable yu war a jiitu criminaliser ndax boo demoon tey je comprends nag waxu premier ministre Ousmane Sonko. xëy na il est de bonne foi ndax tey boo bëggoon criminaliser tey l'homosexualité il faut nga créer ay prisons yu bees. ay kaso yu bees yoo xam ni spécial ñoom lañ fay yóbbu. te prison yi bees yooyu ngay créé aussi ba nekk un danger constant ndax ñoom dañu naan comme que dee nañu ba pare rek nañu continuer ne fa doo xam nan ngay parce que dafa am ay prison spéciale yooyu créé pour góor jigéen ñi boo leen jàppoon mais doo leen yóbbu rëbës xam nga boo jàppoon tey góor jigéen yóbbu leen rëbës dugal nañu tey benn ñu ne xaw ma diw ñu ngi ko dugal chambre 42 keneen chambre 21 xaw ma 22. am na ay mbooloo am na ñoo xam ni mën nañu daal seen kaw. yéen da ngeen doon déedéelu. kon jàpp nga ne ñoom Pape Cheikh mais ñu yóbbu rëbës. jàpp nga ne wóorul. non wóorul c'est un danger parce que bu ñu fa duggee fekk fa ñoo xam ni seen appétit ci wàllu woowu ku dem sax ñoom lañu parce que prison yi ku ne xam ne lu bari dafay xew comme que ñëw ngeen nekkoon ci mbedd mi ñu def nii te yéen lii ngeen woon ñëw ngeen nag te nga maam ci naar woowoo ci guuxum soow monsieur mën na faa am donc kaddu yi njiitu premier ministre. da ngaa jàpp ne mën na faa law wala ci seen sécurité. wala ñu dóor leen wala ñaar seen sécurité benn. ñett itam seen santé physique ñu def leen fa musiba yoo xam ni dootuñu ko dolli dee leen gën a dund parce que kaso moom ku fa dugg malgré surveillance yi ak yu mel noonu du mën na fa am ba tax na même bu premier ministre waxoon dañuy criminaliser il dafa waroon wax kay daañu defar ay kaso spécial ngir ñoom fan lañ dugal boo criminaliser woon homosexuel foo koy dugal ci prison yi nga dugal ci prison yi boo leen fa dugalee musiba am donc côté boobu aussi. xëy na population bi ils n'ont pas assez compris le message bi nga xam ne moom la premier ministre bi lancé woon mais moom Sénégalais la fi la dëkk xam na ni baat boobu mu waxoon daanaka moom moo tax fan yi ku si nekk di manifester wu parce que dañu ne xëy na daal dañ ci fekk ak yu mel noonu voilà di ngi enquête nag yàlla abutal enquête bi yaa ngi wax naan sànq naan amaana est-ce que loxo du dem gémmiñ wala nopp dallu. fu ci bu ñu tolloo foofu nag. parce que am na ñoo xam ne actuellement nii du daw génn réew mi actuellement nii est-ce que am na ñoo xam ne sax du leen jékki-jékki ñu am malaise wala ñu jékki-jékki naan dara dee parce que am na ñoo xam ne fi mu ne nii mën nañu de faire de fortes personnalités yoo xam ni mën naa am bokk ci biir mbir mi nag waaw ndax fi mu ne nii amul kenn koo xam ne rek. mën nañ la épargner. mën na la épargner parce que cette liste là parce que bu fàtte ni la traque a commencé xaw na yàgg tuuti de. Sénégal moom mooy bu mujj il paraît depuis décembre la dañu commencé woon di def ay enquête di ñëw ba ñëw Kër Massar dénk leen dossier bi ñu toppatoo mbir bi donc daal li ñu mën a wax daal mooy. waaw mais xam nga imam Mass Dieye xam nga enquête bi sax boo xoolee demagul dans le fond. ndax ñoom boo xoolee sax ñoom procureur recevoiru leen. dafa jël dossier bi rek jébal ko benn juge d'instruction mu placé leen sous mandat de dépôt. léegi juge d'instruction boobu nag bu leen di déglu dans le fond ndax xam nga nit ki boo ko doon di jàpp mën naa bañ a révéler ay tur. ma ngi mel ni affaire Nabou Leye bi. jekk nañ ba mu yàgg ñi jàpp am ko xam ne tudd na ci Tarba Mbaye ñu convoqué woo tey ba Tarba Mbaye tey mën nañoo dem ñu dugal leen fa 3 mois 4 mois méttiwaayu kaso bi frustration bi ñu mën nañoo exploser rek. wax sax loo xam ne amaana mën nañ ko war a nëbb. waaw loolu tamit mën na see am. waaw loolu la ñuy wax instruction. léeg-léeg atekat yi ak instructeur bi lu muy xam ñu toog fii ci mbedd bi di béyalee duñ ko xam. amaana mu nekk
loo xam ni jumtuwaay bu muy utiliser la ngir ñooñu mën a itam génne ay tur ak yu ne mel parce que li ma la wax rek fi mu ne nii Abdou Khadre amul kenn koo xam ni yow mii fi mu toll nii sa fit dal na bu fekkoon ne leen yóbboon flagrant délit quoi maanaam bu leen yóbboon flagrant délit ñu ne mercredi yóbbu flagrant délit ñu ne waaye yow lu tax nga dugg ci lii ak yu mel noonu nga wax ñu la taxawel ni ensuite ñu jël benn affaire xëy nañu sourcil la wala ñu yóbbu la 6 mois de dépôt bàyyi la nga dem mais fi mu ne nii nag chef d'inculpation yi toll na foo xam ne nag parce que buñ ko tuddee ay trafic ak yeneen mel noonu c'est un peu compliqué parce que drogue du ci dugg blanchiment de capitaux du ci dugg mais traçabilité bi nga xam ne moo leen ëpp intérêt muy jàngoro ju bon bi nga xam ne Sénégal daanaka amoon nañ ci ndam parce que booy xool sida aussi Sénégal amoon na ci ndam amoon nañ ci ndam waaw kenn déggatu ko woon ñu ngi ko doon traité ubbiwoon ay yoon yoo xam ne ministère des santé yi fi jaar ñu koy faj normalement mais léegi bu ñu nee nag depuis 2019 nga cas bi nga wax dafa am solo ñu ne am na koo xam ne depuis 2019 lañ ko contaminé woon mais kooku léegi ñaata nit la fi séqal ñaata la fi am aussi c'est un peu ban classe moo épargné wu ban classe même c'est bien avant mën na nekk c'est bien avant 2019 voilà mën na nekk bien avant 2019 léegi nag cette enquête là ndax kooku moom 2019 la wax ne dañ ko wàll waaw dañ ko wàll léegi nag kooku am na jabar am na ay mbokk am na ay xaj am na fu mu doon jaar et cette chaîne là dem na ci coiffeur yi watu naag nel ñu dagg bopp bi deret ba ñaal kii et cetera peut-être aussi ñu koy waxee itam xëy na aussi am na loo xam ni ñiy faj wala ñi yoree seen xam-xam ci wàllu santé les degrés de transmission aussi mën naa am maîtriser wuñ ko mais daal li ñuy jàpp rek mooy jàpp nañ ci ñoom ñooñu nga xam ne c'est des jàpp nañ leen am ñu avoué parce que ku avoué moom daanaka doy na waar ñaan ci gën a siiw ñoom dañoo avoué waaw mais mbirum góor jigéen tamit ak drogue presque ñoo ànd ak blanchiment de capitaux waaw dañu wax ni gis nga góor jigéen lépp loo xam ne jiñ la ko rek yow la ndax góor jigéen yemul rek ci acte contre nature mais di nga dem ba mu mel ni drogue ci yow dañ la utiliser dañ la ko defloo di nga sàcc dañ la defloo drogue dootoo ñàkk ndax ça joue dans le sang parce que am na loo xam ni ni muy agiré day mel ni comme jigéen bu bëgg góor wala góor bu bëgg jigéen boo dee ba toll ci yooyu war a sëy noonu lay def nga mel ni ku ko siik da ngay mel ni comme ñooñu di tox drogue ak yooyu noonu la góor jigéen di def ci nit ko defee yow doo xam ñan ngay yóbbu moo la yóbbu ci pédophilie bu fàtte ni même ci chef d'inculpation yi te pédophilie mi ngi ci waaw mooy naxtaan ay xale yu ndaw jox leen tàngal ak yooyu di leen kii ba yootal leen def leen góor jigéen a koy indi góor jigéen moo koy indi noonu la yóbbu itam ngay def yeneen xeeti ñaawteef waaw góor jigéen moom waaw bu ñu nee dañ koy éradiquer bi l'islam waxee ni lu bon la ba tax mu jël peuple lu lëmm dëpp ko du ay caaxaan waaw mais fii ci Sénégal comme li ma la wax sànq si blanchiment de capitaux gis nga Pierre Robert moomu formateurs yi sax nee nañ moo doon fay seen appartement yi loolu leen yónnee li nga xam ne mooy xaalis loolu moo tax ñu dugal ci wàllum blanchiment de capitaux ñenn ñi jàpp nañ ne ñi si dugg ñëpp xaalis moo leen si dugal c'est ça ñi si dugg ñëpp xaalis la bon parce que bu njëkk ba peut-être c'était la affaire xam nga aussi góor jigéen du am na ñoo xam ne dañ koy donn waaw am na ñoo xam ni ci ay maam la jógee am na ñoo xam ne tey jii wala ñu ne cosaanam lii la woon amoon na ca am na ñoo xam ne dañ koy doon am ñoo xam ne à l'époque ñu ne ñoom day chaîne am na sax ay dëkk yoo xam ne moom mësaan dem dañ leen doon estampillé dëkk yu bari góor jigéen quoi waaw wala ay secteurs yoo xam ne kon góor jigéen dañ koy doon waaw mais man si dégg am na si ku ma si dégg muy wax ne non dafa waxuma ñëpp dama ne am na ci mais du ñëpp mais am na si daal dañ ko ciy doon am na ñoo xam ne boo toppee seen liggéey seeni maam nekkoon noonu ko kon nañ ko judduwaale daal déggoo ma ne la am na ñoo xam ni fa ñu dëkk boo ko mësaan wax sax dañ naan fii ñooñu dañ fa bari am na aussi ay waaso yoo xam ne sax dañu naan ku dem da nga leen fay fekk seen biir waaw mais est-ce que dafa am ñu ko judduwaale kon waaw non gëw ma ni nag am na ku judduwaale mais judduwaale mooy doonante bi nga wax waaw xam nga doon na moom doon mën na nekk ci gène ci askan buy dox waaw yow nekkoo ko woon mais nga dégg ñu ne yow day say maam ak yu mel noonu wala ñu ne maamam day nangam wala ay comme kuy faj dara rek ñu ne daf ko mën a doon paj ga ak yu mel noonu mais boo ne da koo judduwaale te yàlla moom judduwaale mais est-ce que tamit tey góor ak jigéen dafa am lu ñu war a sëyee ñoom ñaar
góor ak ci jigéen waa ci kaw lal bi waaw dañu am ñu war a sëy nu ñu war a sëyee léegi dafa am ko ma si dégg mu ne maanaam sëy bi ñuy sëy ñoom ñaar léeg-léeg bu dee ku jigéen ki doxalin war a doxee wala di mu war a tëddee wala ku góor ki nangam mën naa am doom soosu si nekk góor jigéen yooyu nag Abdul Xaadir ay waxu yoo xam ne doo ko fekk ci dalil amul benn téere bu lay indil yii ñu wax ay boo sëyee nii am lii boo sëyee lee am lii déedéet islam benn xeetu sëy rek la ñuy rafetlu ko mooy la sodomie sodomie ci wolof mooy sëy ginnaaw waaw ca ginnaaw c'est interdit à part la sodomie du question position def waaw position bu la neex def leen lu leen neex te alxuraan dafa ni saawukum ashun lakum faatu ashukum anna shi'tum nee na les femmes vos épouses sont vos champs de labour seeni soxna yi ñooy seen tool yi ngeen di bayee dem leen ki seen tool nu mu leen neexee fu mu leen neexee waxaat di mu leen anfusikum na ngeen def nag li ñuy tuddee les préliminaires bul tëb rek dal sa kaw jabar wala nga jékki-jékki bëgg a sëy ak moom rek bëgg a mel ni mala déedéet def leen li ngeen war a def waxtaan leen teg leen fi ngeen ko war a teg mel ni kuy togg daal mel ni kuy préparé wu xam nga yooyu tamit hadiis mi ngi naan ne vous comportez pas comme des animaux bu leen mel ni ay rabu àll tëb rek dal sa kaw soxna bàyyi na frustration yi am jigéen dootul bëgg a gis jëkkëram wala boog bu jógee ci jëkkëram dootul sawar am beneen jëkkër comme aussi les hommes la même chose fekk na yàlla waxoon ni au 7e siècle ne foo leen waxtaan leen créer leen condition yoo xam ni tout ça passe bien Abdou Khadre boo gisee fi mu nekk nii réseaux sociaux bi aphrodisiaque yi di mel ni tulleeg màlle di daw doo xam ban aphrodisiaque mais meilleur aphrodisiaque xam nga mooy lan mooy wax xaadimu anfusikum mooy créer espace de communication nekk ak sa soxna ci jàmm nga xam ni moom xam na ni soxlawul 30 minutes soxlawul 15 minutes soxlawul 10 minutes waaw ndax benn affaire la rek boo leen dajee ku nekk pare sant yàlla tëdd wante li ko waral mooy une mauvaise éducation sexuelle xamuñu naka la ñuy commencer fu ñuy kii non foog mbir mi compétition da nga war a xeex pour mel ni kuy xeex non du xeexoo nisaa'ukum arshun lakum faatu arshakum ani shi'tum waxal man su ko taxulaa da nga ragal yàlla nag boo gisee yàlla indi wa taxulaa mooy bul tàng seeram tàng ba nga dugg footu dugg ci biir sëy ba d'accord waa léegi Imam Mass Dieye sànq yow nee nga mbir mi toll na foo xam ne jaroon na président bi def déclaration waaw kon xam nga ne kon mbir mi rëy na waaw même bu dee ñëpp ci am ñëpp ci war a wax wala ñëpp a ko war a xeex mais yéen tamit en tant que imam association imam ulema yu Sénégal yéen tamit ndax jotoon ngeen def ci conférence de presse waaw pour wax ci wala def ci déclaration mais kenn déggu leen ci waaw ñu ngi ciy wax nag ñoo ngi ciy wax à travers sunu xutba yi comme suba àjjuma am na lu ñu ci préparé lu am solo pour waxtaan alerter nit ñi ci mbir mi surtout nag éducation la ñuy jaar parce que booy wax ci mbir moomu da ngay jaar rek ci wàllu yar éducation jéem a ndax yàlla dafa ñu quu anfusakum wa ahliikum naaran ñu gën a alerter waajur yi ñu xam ne ñoom ñooy les premiers responsables de leur enfant ñu leen di bàyyi xel di leen moytandikuloo di waxtaan ak ñoom parce que jamono toll na foo xam ni il faut que waajur yi di waxtaan ak seen ay doom bu njëkk ba Abdou Khadre kenn sañu loo def dara ndax papa ak yaay dañuy xam fan la doom di yem fan la di fanaan sañuloo gi teg añ bi nekkoo ci wala reer bi nekkoo ci ñëpp tëdd nga nekk ci mbedd bi personne n'osait ça mais léegi parce que bu njëkk ba mag ñi dañu am nañu taxawee woon seen magu démb ya papa yi démb ya maamu démb yu wuuteeg yu ren yu yi ñuy gis ni yi nga xam ne nit dina toog peut-être une semaine du gis doomam du ko gis ci añ bi gis ci reer xale bi di sol ay cap di sol ay dal yu cher xamul fan la jóge léegi ñu ne ko demal jàngi sax xale bi dem feneen influence yi mais bàyyi dafa toppatoo loolu donc sunu taxawaay ñun ci wàllu imam ak ulema du Sénégal ci ndigalu El Hadji Omar Diène mooy que ni ci xutba yi ñu waxtaan ak ñi nga xam ni ñooy waajur yi parce que boo gisee ñu ne la prière du vendredi rassemblement yooyu ngir ñuy passer les messages am imam yoo xam ne nag ñoom bu ñuy xutba c'est des passéistes dañuy wax yoo xam ni mën nga te ba jógee fa doo xam la xew te comme que la foi est ancrée ci biir doomu aadama bay wax ci wàllu ngëm nit ki nag dina xam ne njaaloo musiba naaru lay la mbiri góor jigéen doo gis bu màggetum góor jigéen góor jigéen yi léegi ay xale la ay jeunes
ñu wax xale yi parce que population sénégalaise wax nañu ni 70% de la population Sénégal ay ndaw la. ay ndaw la boo demee ci jumaa yeeg ay xale rek nga fay fekk ndax mag ñi léegi Sénégal tuuti mag la am ndaw ñooñu nag yàlla def na nag ba Abdou Khadir nga Sénégal xale yu am diine fi nekk xale yu am diine gis nga boo demee jàkk yi suba teel wala nga dem jàkk yi timis ay jeunes nga fay fekk ñoo xam ne ñu ngi jàng téere yi xam nañu risaala xam nañu laxdar yi di dem seen yoon daal wutal ñoom mag ña ndax sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul am na ñoo xam ne dañoo jël inspiration ci tasawudu sixaar ci boppu waxtaanam boobu mu ne ndaw ñi na ngeen fexe ba fàggu xam-xam na maanaam xam-xam rek nekk seen biir ak taxoo ñi nga xam ne dañu koy jàngale balaa ëllëg ngeen di bokk ci mag mu sàggan yi heureusement xale yi ñu ngi góorgóorlu ci waxtaanu Cheikhul Khadim boobu ba foo dem daayira yi conférence yi même les gens xale yi dañuy organiser ay conférence léegi xale yi organiser ay conférence waa ay ustaas yu moderne ay ustaas yu xam nan la société bi doxee ustaas yu dina jamono daal moderne waaw ustaas yu moderne yu mën a passer le message xale yi xam li nga xam ne moom dañu war a kii. mais waaw noo gisee showbiz bi tamit. le showbiz. ci ban anam showbiz bi ñi nekk ci showbiz bi en général ñu bare bare dañ leen di faral di tuumaal. ah mais bien sûr parce que ñooñu itam dañu am benn classe bu ñuy nekk di évoluer parce que tout est problème d'évolution am na ñoo xam ne ñoom ñu ngi ci showbiz bi di ci jaamuwaale sax seen borom di ci def lu normal bokkuñu ci parce que loo gis na exception aussi am na ñoo xam ne tey ñu leen showbiz jaral tey yaa ngi rappelé am na jamono yoo xam ni problème mu saag yi ba mu génnee fii saak yooyu. ñu ne am na diw mu yore saak. waaw mooy saagu waale bi fi nga amoon rek yi sol ay yére yu ñu def ay drapeau LGBT mais loolu yëpp aussi pour egg ci benn niveau rek la pour egg ci benn niveau bañ a wàcc ci suuf ba mu jaaralal lu ne nga nekk seen ambassadeur wala nga leen di représenté te loolu jaru ko àdduna bii ñu ne alxuraan dafa ni wabtaxi fiimaa aataaka Allaahu daaral aaxira wala tansa nasiibaka mina dunya waxsin kamaa sarafa ilayk nee na gis nga àdduna bii sa part bi nga ci am. waaye taxawu ko ci jàmm ak ni ko yàlla bëggee di bàyyi xel àllaaxira mais le showbiz la 90% de nos actes dans le showbiz. parce que showbiz nekkul rek ci musique am na leneen aussi dans l'art dans la culture. yëpp ci la du bokk ñoom ñëpp bàyyiwuñu xel àllaaxira ñu ci bari ci ñoom bàyyiwuñu xel àllaaxira nu muy yéegee rek. nu muy yéegee rek. ak nu ñu amee xaalis mu jaral leen lu ne. parce que am na ñoo xam ne tey jii ba ci léegi sax les bongoman la. am na ñoo xam ne sont devenus des vedettes. def ay spectacle yu ngand. ñooñu aussi di ragajoog. di xeesal ak di piis ak di épiler. di xulli ak ay góor. ak marque yi ñuy sol. takk chaîne góor yi marque ay góor. couleur yére yi. waaw couleur yoo xam ne mi ngi nii pour la. waaw lu waral loolu. moo tax am na lu am nag gis nga pour nga gis non lu tax loolu. mooy moo ne effigie. mais fii laa bokk même boo nekkoon Barcelone wala Real dama gis nga bu gars yi dugalee bu sax dañuy téye équation bi def nii am ñoo xam ne nag yooyu ñuy wane noonu moo leen di wane fii la ñu bokk am na ñu leen di topp nag. dans le monde en Europe partout am ay lobby yu puissant yu nekk seen ginnaaw nag. kan moo ñeme ñëw fii sol yooyu nii rek yore papa yore yaay yore ay sëriñ. kon jàpp nga ne du gratuit daal. déedéet du gratuit chez koo ci gis c'est de puissants lobbies qui sont derrière tous les homosexuels. ak les actes pédophiles yi ciy def ñoo fa nekk mais pour nga gis ku màgget nag Abdou Khadre gis góor jigéen bu màgget ak a jafe lu tax góor jigéen bu màgget ak kuy jaay boppam maanaam jigéen yooyu jaay seen bopp ba màgget doo ko gis ak a raar déet du ñu mën a supporter yenn ak yenn feebar yi déedéet loolu moom seet leen bu baax rek ancien yi mi ngi nii mu màgget ba toog këram moo tax jigéen yoo xam ne itam bàyyi naa parce que góor jigéen du rek jigéen du rek góor ay lesbiennes aussi. danañ sax ci sama nijaay Mame Makhtar Gueye am na nee na benn lesbienne bu siiw benn waykat bu siiw lesbienne la dana génn moom itam ci liste yi. liste bii nii. nee na liste bii nii ñooy appel di gën a siiw. waaw non mais ci les lesbiennes. waaw mooy góor jigéen bu jigéen. waaw bàyyi nañ fi lool dans ce pays ñi fi góor jigéen yi bëree nag. loolu la lesbiennes yi bëree mais bu kenn jaawee nag góor jigéen ak koo xam ne nag yàllaa ko nattu mu nekk borom baatu jigéen am na góor yoo xam ne ay baatu jigéen lañu yor. ak doxinu jigéen am na góor yoo xam ne bu ñuy dox bu ñu la wanee ginnaaw bu ñu soree da ngay foog ni ab soxna la ndax li nga xam ne xas la
ci góor taar la ci góor taar la ci jigéen day nekk xas ci ñoom. day jigéen góor xam ne bu la rombee. ndeysaan day yore forme jigéen quoi. gis koo xam sax même loxo yi bañee yi nu mu koy doxee. da ngay foog ni noonu la. fekk du moom fekk du moom noonu la moo tax ñu ne ñu gis nga suñu yaay yi foog ñu sant leen ku ci am jabar itam da ko bu ma amee doom ji del xëcc tànk yi di dafat ndigg li suñu di ko ñoddi mag ñi xamoon nañu loolu bu ko defee waa ji bu màggee day am forme bu rafet mais jur doom rek sànq nii lonk ko yooyu couche yooyu xëcc tànk yi soo yokk ay pain ci xale yi tuuti bu màggee muy indi ñun ñii bu ñu taxawee di dox kenn du ñu ni kii jigéen la donc ñooñu aussi Abdou Khadre bu leen kenn jaawale. di leen rey bu ñu dee kenn du leen suul dégg nga ak yu mel noonu. wala ñu ne dee nañ ko jox alkaati yi yóbbu ko ci àllu kañ parce que mu doon doxee ba mu nekkee ci dëkk bi ak yooyu moo tax ku am doom na nga góorgóorlu ci moom bu ko dëbbuloo bu ko defarloo nokkos bu ànd ak moom ci ngénte yi même boo dee sax yow ci waaso bu nga bokk di am noo tuddee sa bopp xale bi teg ko à côté épargner ko parce que les enfants deviendront li ñuy capturer seen xel ak seen bopp bu ñu màggee rek foowee ko. moom moo tax aussi waajur yi nekk de grands responsables par rapport ak léeg-léeg lii daan xale yi moo tax yàlla wax ci alxuraan mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu nga ñu naam mu ne quu anfusakum wa ahlikum naara nee na moytul sa bopp safara wala sa doom yi fexe yow nga dugg foofu. mais sànq yaa ngi wax lu am solo ñoo xam ne peut-être dañu nekk ci showbiz bi wala ñoo xam ne seen doom yi dañuy gis seen doom yi train de vie bi ñuy am da ngay xam ne ñii peut-être liggéey bi ñuy liggéey mayu leen ko ndax am na ñoo xam ne mën nañu nekk góor jigéen waaye dañuy camoufler di liggéey yenn xeetu liggéey yi. waaw mais ñenn ñi tamit bu la sa doom indilee yenn xaalis yi. dëkk fenn fi war nga poser wu ay question jéem a gëstu kii train de vie bi muy nekkee lan moo ko waral. waaw kooku ku responsable xam nga waajur moom mooy déterminer xale da ko ñu ne ndey ja doom ja ndey ja. wala ñu ne tel père tel fils. waaw moo tax responsabilité. ci waajur ak yaay c'est très important léegi nii nag dañu toll étape boo xam ni yooyu dañ ko bàyyi ginnaaw waajur yi ñoo irresponsable waaw maanaam 95% des waajur ñoo irresponsable bu njëkk ba bu ñu la mësaan may 100 francs wala nga force 100 francs nga ñëw ba sa kër. sa yaay di la il faut ko jëlee wala sa papa ne delloo ko fa nga ko fore woon mais bu seen gis lu mel noonu delloo lii fa nga ko fore woon kat moo la ko may noo def ba mu may la ko lu tax mu may la ko ñun ñëpp loolu la ñu màgg mais léegi nii. ak la surpopulation ñu nit ñi di dundee jaboot gu bari kër gu xat dafaa gis benn kër gu koo xam ni bi mu parce que léeg-léeg gis Abdou Khadre ku ne yonent bi salaam nee na multipliez-vous maanaam takk leen ay soxna di ami doom ndax ci noonu ngeen toll ci lay puukar yow ma la xiyam mais loolu amul hadis boobu ça n'a jamais existé. ndax yonent bi nekkoon na responsable salafam boo xam ne xam na ni wax na sax ni diwle am na ñoo xam ne sax jabar dafa xaraam ci ñoom bu la wóoree ne yow nii tu es incapable nga gérer sa famille bii yow waroo am jabar boo wisi ne nañ condition yi daje ci pour nga mën a takk jabar pour nga mën a saytu jaboot gi la mais toog ay sa doom di yore may la portable portable bu jar 300 000 sa doom indil la may la ko yore benn ci loxoom di sol yoo xam ne boo ko xaymaa mu toll presque 1 million takk chaîne boo xam ni xamuma lii koo xam ni du njàng du xam-xam du dara ñu doxaan ko ci mbedd mi ay góor doxaan ko ci mbedd mi def ko ci oto bu xam ak ñoom ak ay relation dafa am aussi ñoo ay coxeur ñuy coxé yi mel noonu waaw gis benn booy boo xam ne wóor na ko ni kii njàngam bi muy jàng gëmu ko sax ñu commencé di ko approché ndànk ba dugal ko ci musiba yi moom moo tax gaa yi dugg ci musiba yi papa ak yaay au lieu ñu toppatoo seen njaboot ñoo toppatoo livré xale yi ci mbedd mi gaa yi jël leen waaw am ñoo xam ni ñoom da ngeen di coxel ay xale yu góor coxé comme ni ñuy coxé nii ay courtier noonu la ñuy coxé ay xale yu baax yóbbu leen am ñu leen jox ñu ñëw leen jox 1 million xale boo xam ni baayam amul wala yaayam amul mu ñëw indi benn 500 000 francs may ko yaay ji mais kooku danaan ko yow lii mooy sama ñaqu lan nangam boo amul woon moo rus fekk xale boobu c'est un apprenti góor jigéen wala ñu koy dugal ci drogue
nga bëgg na accuser yonent bi salaam naan moo ni jur leen te nee na mooy leen yéen góor jullit ñi seeni doom ak yéen wala boog seeni doom yi tàbbal leen sawar ëllëg xu anfusakum wa ahliikum naaran aywa doy na waar léegi sànq ñoo ngi doon wax ci lu jëm ci wàllum drogue bi showbiz bi ak xaalis bi pour tënk foofu noonu tey par exemple tey nit nan la mën a amee coxorteg xam ne yow amee nga sida nan nga mën a amee xam ne yow amee nga ko ngay dem di takk ay soxna ak di dem ci ay nit ak di leen ko wàll loolu est-ce que du réseau boo xam ne peut-être moo leen ko sant pour ñoom ñu gañe si xaalis mais nit kese normal nan la ma ne noonu imam waaw loolu yi moom la ñuy wax coxorte la pire des méchancetés mooy que ni dafa mel ni comme ngay wax ci nit loo xam ni amul wóor la li nga amul mais da nga bëgg nit ñi bañ ko mooy ngir nit ñi bañ ko rek kooku bàkkaar mënu ko weesu ki nga xam ne dafa feebar xam nga yonent bi bi ngi wax ni même boo feebaree na nga isolé wu lu hadis la boo ñëwoon boo jógee woon dina dëkk indi feebar bul egsi na nga dem ca àll ba toog mais say mbokk nañoo xam ne rek ñëw nga yaa ngi fii mais da nga indiwaale feebar léegi boo jógee ci benn dëkk wax neexul dégg neexa yonent bi nee na boo sallallahu alayhi wasallam nee na boo jógee benn dëkk indiwaale feebar bul ñëw ci dëkk bi demal ci àll ba nga toog sa waa kër nañoo xam ne rek ñëw nga mais yaa ngi isolé wu da nga am fe loolu la ñuy wax bi gars yi confinement nga confiner sa bopp quelque part nga am feebar nag muy wàllaati nga infiltrer mbooloo mi di ko def volontairement parce que bokk na ci chef d'accusation yi nga xam ni mooy contamination volontaire waaw transmission volontaire waaw voilà léegi contamination volontaire mooy la transmission contamination benn la jokk benn baat la rek nga ni yow wóor leen dal na la ba nga xamee dépisté nga ni dépisté bu nga mu dal la da nga war a libérer sa femme dem yóbbu ko ci polyclinique ñu seet ko ne ko effectivement teel nga ñëw parce que nangam mais yow nga noppi rek amaana sax nga divorcé femme bi am beneen jëkkër mais Cheikh Abdou Khadre lii xat sax bu ñu ko ñaawteef bi foo wàññi jëkkër ju bees ya di sëqat di jeex ba xëy suba di këndëng ndax góor yi ñooy njëkk a dem jigéen ñi ci wàllu sida du xam nga loolu feebaru sida bu ko góor jigéen amee góor yi njëkk a dem moom la gën a sonal kooku foog naa ni ñi nekk ci saa xam nañu li may wax léegi nag nga takk koo xam ne yow bàyyi nga ko ak sida bi mu dem keneen takk kooku nag am anticorps yoo xam ne xëy na dëgëruñu affaire bi këf ko rek feebar loolu day na war de bu dëgg donc loolu musiba naaru lay la ba donc soxor westu loolu bàkkaar la te ëllëg keroog yowmal xiyam di nga bokk ci li ñu tuddee muflis mooy yent bi waxoon na laaj gaa yi ay na lan mooy muflis mooy koo xam ni dañu ko saisir ay bagaasam ñu foog ni mooy ku ñu saisir noonu mu ne leen muflis mooy koo xam ni comme li nga wax léegi am feebar naa ma xam ni feebar naa ma continuer di wàll nit ñi yow la xiyaam bu ñu taxawee yow lépp lu nekkoon ci sa balance yu yiw dañu ko daan doññet jox ko ñi nga wàll yow nga perte dem sa war a ëllëg kon kay loolu xam nga ni musiba la bàkkaar la fii ci kaw suuf mais est-ce que loolu bett na la lan si lii am nii lan tax lan bett na maanaam am feebar bi ba pare di ko wàlle xam ko si Pape Cheikh Diallo peut-être waaw c'est méchant waaw bett na ma nag parce que moom lu mu gàtt-gàtt am na lu mu xam yeewu na waaw nekk na ci réew mi ñu dox léegi nag da ngay wax kay lan moo ko motivé waaw mais est-ce que mënuñoo dem ba ca digg ba nag information yi ñuy dégg yépp mu mujjee tàbbi géej ñu ne nag xam nga ba léegi atteeguñ ko présumé la ñuy wax waaw par exemple tey imam Aliou Ndao la ne waxal nañ ko fi dem ba sa cëppaa ndaw ga mu naax saay est-ce que jàpp nga ko ci lii bon du ma koy jàppe ci lii ci wàllu côté santé bi moo tax ma jàppe ni du naax saay ok ndax leer na gis nañu que ni moom loolu am na ko man kay fi ma naan ndax enquête bi dina dem mooy ñu dem ba war a découvrir ba yaa ngi wax sànq ne jubal jiw ndax dana fexe ba loolu du am ma ni non attention léeg-léeg mu dem foo xam ni bu dee ba bëgg a laal kenn da ñaata enquête moo fi jóg nga dem ba ci biir
ba ci ajustement structurel Abdou Diouf bi. ba mu ñëwee nii rien ne sera plus comme avant. dafa jékki-jékki ñu arrêté ko. lii itam mën nañ dem ba benn jamono nu ne léegi on ne suspend même pas les enquêtes suspendre luñu ko mais amende dootoo ci dégg dara waaw dootoo ci dégg dara mais comme que léegi nag kenn mënatul nëbb dara itam foo mënta dugg incha allah gaañaa ngi yore seeni bagage. waaw mais sànq dafa am mu ngi leere. waaw mais dafa am ko laaj sànq nee na. léegi lépp ay fuité xoolal dëpp ci bureau procureur bu njëkk ba enquête kenn gisul woon am muus xel xalaat ba ñu gis enquête police wala enquête gendarmerie ci mbedd bi mais léegi nii. Abdou Khadre. waaw mais léegi dañuy ku ñuy enquête pareegul. ñu gis affaire yi ci mbedd bi. bulletin de santé wu même nit kawe mosoo dafay nekk problème fii ci réew mi ñu ne kii ba génn na xaw ma bulletin médical ba fuité na ba tax na même fii ba doon bëgg a dakkal enquête du mën a sotti. dina am ñoo xam daal def ñoom seen enquête yi bopp di dox. waaw mais imam sànq dafa am ko laaj fii benn internaute nee na est-ce que jàpp ni dañoo war a def dépistage national. dépistage bi. ci ñan bon affaire ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp. mais xam nga tey problème bi. waaw ñi ñu jàpp. je viens ñi ñu jàpp. waaw xam nga enquête boo gisee instruction am mooy que ni kenn ku ne daañu la ciblé nga ni jaar naa fii dugg naa fii am naa kii ak mbir jaaroon naa fii duggoon naa fii. est-ce que am nañu moyen ñun au Sénégal bu ñu toppee ca njëlbeen ba di ñëw afin de découvrir kan moo am doomu jàngoro ji ci dépistage boobu. ak convocation nan lay demee parce que affaire bi aussi Abdou Khadre c'est très compliqué hein lu compliqué la où passé ñan ngay def xam nga bu ñu nee depuis 2019 ci animateur bi depuis 2019 ça fait 6 ans. waaw yoon boobu kan ngay topp fan ngay dem fan. dem nañ fi Touba dem fi Diourbel dem fi Njaaréem dem fi France. ba pare problème bi. xam nga ñooñu mën nañoo sëy ak jigéen. voilà waxuma la sax ñu am soxna xam nga tey ñooñu mën nañoo ndax am nañu si takk soxna. yaa ngi dégg ba mi doom léegi tey ku jigéen ku góor kooku nekk góor jigéen bu dee am na sida mën na dem sëy ak jigéen boobu am sida peut-être. te jigéen du sax xam dara. ñoom ñaar seen diggante séparation mën na am. jigéen bu continuer di mbaraan di dem. wala mu am yeneen jëkkër sax. waaw léegi mën na am yeneen jëkkër mën na am yeneen copain bu koy doxaan ak yooyu léegi copain ba mën na saa bañ a xam dara. ku jigéen ka tamit mën na saa bañ a xam dara. ndax xam nga tey nit du xam ne diw mii am na sida muy dem di sëy ak moom. waaw léegi yow mi nga xam ne tey amee nga sida nekk góor sëy nga ak benn xale bu jigéen benn yoon peut-être wàll nga ko xale bu jigéen baa ngay mbaraan. waaw muy law di dem rek di dem xale bu jigéen baa ngay mbaraan rek muy law di dem. moo tax dossier bi mën nañ see tudd jigéen. mais bien sûr. dossier bi mën nañ si tudd jigéen ndax tey ñoom ñi jàpp mën nañu ne sëy nañ ak jigéen sàngam. ñu woo jigéen googu testé ko mu amee si daaji. léegi jigéen boobu dañ naan ko yow léegi ñaata nit nga doon sëyal te jigéen boobu amaana mën na bañ a wax ñëpp pour jéem a peut-être seetal boppam wala nangam xam nga yooyu mën na see am. waaw mooy que ni xam nga bu ñu waxee ni ay. yem si bopp borom. alxuraan 7e siècle la wàccoon juróom-ñaareelu xarnu ñu ngi ci 21e siècle 1400 ans jaar na fi boo demee suutu Lanfaal dafa wax ni wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa xoolal ma lii rek dafa mel ni Sénégal lañ ko wàccee nee na ngeen moytu ko parce que fitna la aussi fitna ndax bu tàkkee du yem ci loxo ñu ko taal kese est-ce que ñii ñoom Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ak ki ñu waxoon ne mooy soxna yi Robert Pierre. waaw nekk foofu. est-ce que ñooñu yem na ci ñoom xoolal aaye boobu ak Sénégal ñun daal dafa mel ni yàlla ñun lay waxal ñun Sénégal aaye boobu ñu koy waxee ñu wàcc fii affaire bi law Abdou Khadre yaa ngi naan léegi ñan la ñooñu ñan la est-ce que parce que Kër Massar la mbir mi fa la base bi nekkoon parce que nag ñooñu. waaw ku ne jànkoonte ñoom. waaw moo tax ma ne la léegi nag. jigéen fii ni mën naa dem ba liste bi gën a kii. mais dina am ñoo xam ne rek mën nañ leen see tudd ba pare amuñ si responsabilité. bien sûr tey xale bu jigéen bi nga xam ne dem na seq ko kenn si ñoom. te xamu ci dara. kooku loo ko mën a def. xam nga dañuy wax kuy ñi ñuy jàpp c'est des homosexuels ay góor jigéen la. waaw
mais jigéen ba du góor jigéen kooku xëy na doon doxam mbaraan ko wala mu nekk jëkkëram wala faram yu mel kooku yow nekku ci léegi ko mais ba dañ ko jàpp ne mu ñëw waaw ñu dépisté ko na ko yow ñaata góor nga seqal moom itam ñu ne ko yow itam mu ne man xaw ma ko woon xëy na loo koy mën a sauver ci mbir mi waaw léegi parce que tey la démb la nit ñi waaw da ngaa xam ne que ni am na transmission wala contamination sida waaw mais imam tey moom mën naa wax ne man sëy naa ak góor jigéen bii te war naa sëy ak moom en tant que jigéen ndax du lesbienne du nangam góor la àndal waaw naturellement maanaam góor jigéen bu dee ku jigéen waaw comme xale bu jigéen mën naa dem ànd ak ñii ñuy tuumaal góor jigéen waay ku góor ki wàllu ko sida te ku jigéen ki xamu ci dara ku jigéen kooku nag mën naa dem moom di wàll ko benn xale bu góor waaw mooy law bi rek waaw léegi xale bu góor ba mu ko wàll xale bu góor ba mën naa dem gis jabar beneen moom itam man am jabar wala gis beneen xale bu jigéen tëdd ak moom xale bu jigéen boobu tëdd ak beneen xale bu góor mbir mi est-ce que xam nga ne jigéen mën na ko gën a lawal muy dem man jigéen kay moo yore mbir mi waaw parce que góor jigéen yi ñu téye ñoom ñu téye nii waaw ñoom jeexal na waaw te xam naa ne fii ak at wala lu toll ak ñaari at ñoom seen mission ñoom tëdd nañu ba ñu ngi toog benn sax waaw mais ñi nga xam ne ñoom la ñu affaire parce que am na aussi ay góor am ak ñoom affaire waaw kenn waaw non xam ay nga góor yu bari yu am ak ñoom affaire xam nga tey ñoom waaw tey du caage ne ay góor rek lañ doon tëddal déedéet daanañ sëy ak ay jigéen am na ay bisex xaw ma ko ay léegi loolu la dama ne la moo tax ma ne la xam nga tey am na góor ñoo xam ne du ñu ay góor jigéen te ba pare mën nañoo amee feebar bi waaw ndax tey góor ñee ñu jàpp am nañu si am jabar am nañu si divorcé ñooñu buñ demee séq ko ay xale yu jigéen yooyu am ko xale yu jigéen yooyu dañuy wër ñoom tim amaana mën nañoo am copain bii suba ñu bàyyi ko suba ñu amaat beneen copain nangam xale bu góor ba am ko moom tim di mbaraan di dem bañ see xam dara moom kay wax ji waaw mooy que ni mbir mi dafa mel ni comme poudre waaw boo wasaare ci askan wi ku ne fi mu ne nii moo tax ñu ne kenn ku si nekk tu es en danger parce que ñun ñii ku ne lañuy xam aussi waaw ñoom ku ne lañuy xam xam nga li ci gën a raklu mooy 2019 bi nga xam ne moom lañ ñëw bu fekkoon dañ ne woon sax daaw la 2025 loolu wala 2023 mais 2019 la parce que projet bi yàgg na projet bi yàgg na de c'est bien avant 2019 le mal est profond li ñuy ñaan yàlla kay mooy yàlla suturaal ñu ba jàngoro ji mu yem ca ña nga xam ni ñoom la concerné musal nu ñooñu yàlla wéral leen mais parce que fi mu ne nii même bu ñu doon def enquête xam naa ni brigade yi recherche yi xam naa ni ñoom fii ak ñaari at ñett liggéey seen liggéey loolu rek la mais de toutes les façons nul naa la droit quand même wax naa la fii nii mais fii est-ce que xam nga ne dina ragal loo ñu bari ci showbiz bi ñëpp ragal na ndax fii moom kay am na xale yu jigéen yoo xam ne ñu bari dootuñ leen ñemee jéem a doxaan ndax dañuy jàpp ne peut-être tey ñii am nañ ko wala yu demee noonu Abdou Khadre ñëpp ragal na ko te il faut nag benn mbir am pour nit ñi ragal te sénégalais peuple la boo xam ne wax dëgg yàlla même boo leen doon dissuadé wut dafa mel ne comme xale boo koy jàngal teg ndomba ci wetam rek wala ñu waxoon ni peine de mort am na xam naa ni 50 ans yu njëkk yi moom kenn dootu fere nit ñu woon peine de mort am na dinañ ko Sénégal li la leer mooy juróom fukki at yi kenn du fi déggati mën nga tëdd ci mbedd bi di nelaw kenn du parce que bu la wóoree jàpp nañu nit ba doo ko bal ci bopp rey nañ ko ñu ne mi ngi nii wane nañ ko télévision yi kii moo faatoon diw enquête yi nee na moom rey nañ ko xam nga kenn dootu fi dégg ko rey nit Sénégalais dafa gaaw a ragal lii itam bu ñu demee ba découvrir que ni ñi ngi ñii la ñii ñu condamné leen parce que fi mu ne nii bu ñuy xaar enquête pour enquête yi mën na durer 5 ans enquête bi mën na durer juróomi at ba 2029 enquête bi mën na durer parce que instruction bi ensuite ñu ne am na lu ñuy xoolaat Robert Pierre boobu il faut ñu dem am ñu jógee Sénégal dem foofu jéem a seet wala boog ay ramification yu bawoo ci moom fan la ñu jëm li ñu doon wax kay mooy ñii nga xam ne jàpp nañ leen ñii on les condamne. waaw mais tamit est-ce que ñi jàpp tamit. ñu tëj leen. jugé leen est-ce que mënuñoo charger ay nit gratuitement comme ça aussi. non ñii ñu jàpp man ñi may wax mooy les 12 là. waaw non xam nga 12 yi ñu jàpp laa lay wax. waaw ak 14 yi ñu jàpp fee. waaw xam nga tey boo xoolee mbiru Nabou Leye. dafa am ñoo xam ne ñoom dañoo jàpp ne ñii ñoo def ñaawteef gi. ay góor ñu téye leen ci kaso bi. waaw ñooñu kenn ci ñoom dafa jékki-jékki dem ba mu neex ko mu ne ku ñuy wax Tarba Mbaye. Tarba bokk na ci. waaw ñu dem presse beeg yëpp naan Tarba Mbaye ñu convoqué Tarba Mbaye entendre ko léegi ñii ñu jàpp ni tey. mën nañoo jékki-jékki tudd benn kilifa wala benn célébrité. voilà je viens de comprendre parce que. loolu itam lu mat a sóor la. waaye gis naa ni nag sunu enquêteurs yi ak sunu justice bi bokk naa ci ñi nga xam ne dama leen jox crédit maanaam ñu am xam-xam xarañ la ñu. gis nga tey jii
moo tax ñaare boo gisee ñu jàpp kenn alors que naw presse bi gars yi jàppaloo ko réseaux sociaux yi wala coono yi ñu dem ba ci àttekat yu bàyyi ko yooyu la quoi day xam ne ñii c'est rabatàgg rek. waaw léegi nag même bu gars yi ne diw ci la bokk diw ci la bokk ci ban anam yi bokk ndax ci blanchiment de capitaux bi la ndax ci drogue ba la ndax ci ñoom dañ leen doon jox ñuy def affaire pédophilie parce que am na mag ñoo xam ne ay xale rek a leen intéressé. waaw non xam nga tey par exemple tey dama la bëgg a expliquer tey Imam Mass xam nga tey damay joxe exemple nag ku mel ni Pape Cheikh Diallo tey am na kilifa yu bëri yoo xam ne day am ak ñoom relation. même mën naa bañ a nekk. mën naa bañ a nekk li ngay wax dégg naa ko bu baax. waaw mën naa bañ a nekk mbiru góor jigéen. waaw mën naa am ak ñoom relation ndax Pape Cheikh Diallo ñi mu xamanteel ñëpp duñu ay góor jigéen. walaay day sàmm. waaw léegi am na ñoom xamanteel. waaw léegi ñi muy xamanteel danañ envoyé message. oui mën nañoo seetante. waaw dem di Pape Cheikh mën na seeti. mais benn kilifa mën na dem kër Cheikh Pape Cheikh seet. te du ba pare xam bu ngeen sax gisul bu ngeen xooloon seen téléphone mën nañuy am communication bu bëri bu ñuy def. léegi tey genre bu demee noonu laa la bëgg expliquer. moo tax ma ne la sunu saytukat yi. waaw ak àttekat yi saytukat àttekat yi gis nga ñooñu ñu am ñu xarañ la li ñuy wax nii c'est comme un jeu d'enfant quoi ndax ñoom xam nañu ki nga xam ni moom parce que traçabilité ci affaire u téléphone mais ñaata góor jigéen ngay dégante ak lu xaar te xamoo leen fii ci dëkk bi man ñaata góor jigéen lay gis nii xam leen ou ñàkk leen xam je sais pas parce que doo leen xam ngeen amante téléphone bés su jàpp ko rek ba dégg ñu ne ñu xool téléphone bi ne amoon na bi sax benn waxtaan ak diw ñu ñëw fii bëgg la yóbbu non dafa am nag fu mu war a jaar. non xam nga tey boo gisee ma lay wax lii. waaw mooy mbir mi dafa garaaw. wax naa la kon daa mel ni comme poudre boo sànni ci kaw. waaw te xam nga tey maanaam bi ñu woowee Tarba Mbaye. waaw Tarba Mbaye. dama la bëgg jox exemple ci Tarba Mbaye. waaw xam naa ko. xam nga rey nit dafa garaaw. xam nga rey nit garaaw. waaw imaginer nit ne Tarba Mbaye dafa bokk si ñi ñu jox ñi ñu defloo. waaw. ñu communiqué ne Tarba Mbaye dañ ko war a convoqué. mu am ay mbokk ci dëkk bi. presse bi ñëpp xëy naan Tarba Mbaye. yoon déglu ko. yoon boobu xam ne amumaguma ay éléments. yu factuel yu tax ma war a téye Tarba Mbaye. naam rey nit garaaw na mais amaguma lu ma téye mu bàyyi Tarba Mbaye mu dem. léegi nag entre temps ñii mën nañoo tudd kenn koo xam ne la diggante ñu si def enquête ak yooyu xam nga Sénégal ñu mu dem. waaw nga xam ne fii réseaux sociaux yi. waaw léegi nga dégg am naa léegi nga dégg koo xam ni. day wax rek nga dégg réseaux sociaux yi. waaw ñu ne dañ ko war a jàpp. dañ ko war a jàpp day chanter à l'unisson dañ ko war a jàpp suba rek nga si jàpp ko. bon moo tax sànq ba tey ma ni la gis nga noonu suñu enquêteurs yi saytukat yi ak ñi di toog fële ak seen rob yu xonq yooyu di àtte mooy xam nañ li ñuy def bu baax moo tax Tarba Mbaye exemple joxe ko gars yi ŋawte mais ni ko gars yi dégloo mais dañ ko bàyyi mu demandi. en attendant xaw ma demandi la xaw ma dem na. mais en tout cas li gars yi doon bëgg wala ñu doon ŋawte aussi am bu fàtte aussi que ni la prolifération internet beeg yenn rajo yeeg yenn mbir yi des fois du dimbali sax la police mais parce que léeg-léeg nga bëgg a def enquête mais gars yi jàppale la nga woo waa ji pour déglu ko rek ensuite nga bàyyi ko dem donc li nga ciy tiit man tiit naa ko ci mais j'ai confiance quand même à cette justice. ñi ñu jàpp fukk ak ñaari ñoom di la teg à côté seeni téléphones vont parler pourquoi uniquement rek Djiby Dramé ak Pape Cheikh Diallo am na ñu fa nekk ñoom y a un banquier aussi bu leen fàtte. waaw ce banquier là. mooy Doudou Lamine Dieng. voilà te banque am bi dox macha allah boobu banque moom ay clients est-ce que ñooñu est-ce que boo toppee cette chaîne aussi. waaw gis nga fan la nit ñi jëm. te léegi problème bi mooy. xam nga affaire interbanque ak doxalinu banque. non xam ci ay leble ay. ay leble ba pare gestion compte bi banque boo dem tey par exemple tey banque boo dem da nga fay am ay xarit day am kuy gérer compte bi mën a nekk góor mën a nekk jigéen. te en général banque sama classe gi danañ fa dem ñi ngi seen loxo jotul seen ginnaaw mais ña ëpp ñuy dem banque mooy ñi nga xam ne ñoo amee alal. ah ben voilà. bu ko defee tu as besoin de facilitateur. waaw ay exactement tey par exemple tey banque léegi moom kenn ku nekk peut-être dina ubbi compte ndax ubbi compte banque yomb na mais boo xooleen tey ci banque 95% si ñuy fréquenter banque ay nit ñu siiw la ñuy doon ay nit ñu am alal la ñuy doon. ay nit ñu am maanaam banque moom koo gis muy fréquenter banque rek xamal ne presque nit ko siiw loolu nit ko am alal te maanaam alal sax ku ko am ci réew mi presque da ngay siiw. bu ko defee léegi. waaw kay loolu tamit. bu ko defee léegi ñu ne bokk na ki nga xam ni moom kilifa la ci benn banque. waaw nekkoon jëkkëru. wala boog faru ñaar ci gën a siiw. te ñooñu di
ay businessman ay homme d'affaires. ay dans célébrité ce milieu de célébrité. waaw mais ku ko mën a seq ak Pape Cheikh ak Djiby Voilà. Dramé man koo seq ak keneen ak keneen ak keneen. léegi nag boo nekkee yaa ngi koy waxee boo ñëwee ci banque bi c'est des intérêts. ah la banque pauvre du fa dugg. Mhm. ña fay ñëw ñëpp xëy na ay chef d'entreprise lañu. Mhm. ay nangam. Mhm. te leen ñu am ñu la buux en contrepartie de quelque chose boo xam ni. Mhm. c'est contre nature. Mhm. quelque chose boo xam ni c'est contre nature. Mhm. ñooñu fan la ñu jëm ak seen i jabar ak seen i. ah moo tax fii Ah. enquête bi daal. non mbir mi daal benn c'est une traînée de poudre Mhm. boo xam ni wax dëgg yàlla yàlla ci yàlla musal jàmm. Mhm. góor jigéen musiba mënu koo weesu menn bàkkaar la wu yàlla dëpp aw suuf toxal aw dëkk daaneel leen waaw mu loo xam ni diine yëpp ko xeex diine ko contre la bonne moralité da koo sànni fële kenn amul diine sax dafay wax ni même parce que il faut aussi suñu ustaas yi imaamu rajo yi waaraate samedi ajjuma dégg nga depuis 1960 ñuy wax lu factuel loo xam ne nit ñi nii indi ci ay dalil jëlee ko ci ay livre relevé yi boole ceeg le Coran bi nga xam ne moo ñëw chef leen ñoom ñëpp ba mu waxee yooyu yàgg na ñu ciy waaraate nekk génn ci le passéiste di wax yoo xam ni gars yi doon ñu soxla déglu da ngay wax loo xam ne nit ñi nii lan moo tax suñu borom araamal lii lan moo taxoon suñu yéen ko suuf dëkk ba ci kaw dëpp ñuy dem lan la ramification yi mën a góor jigéen mën a jur. yóbbu la ci xale la pédophilie yóbbu la ci blanchiment de capitaux. yóbbu la ci consommation de drogue. yóbbu la ci vol le vol góor jigéen day sàcc. waaw parce que des fois du mën a dëkku sax la fay ne il faut que mu drogué wu ngir mën a xam fu mu jëm ñaare nga gis góor jigéen bu ne cocc lu ne dina ko jël lu ne mook prostituées yi. ak lesbiennes yi ñoo yem. d'accord kon nekk na danger boo xam ni. l'état nag lu mu mënul ñu mënuñu ko. lu mu mënul man ñi ak yow ak ñi ñuy déglu internet yi mënuñu ko état lu mu mënuñu ko état rek moo mën a jeexal dara yow loo mën a jeexal fi mu nekk nii seul l'état est responsable de lépp loo xam ni. mu ngi dal parce que ñoo méngoo suñuy mbir nag ñoo méngoo suñuy mbir ci éducation ci santé ba ci la bonne moralité ci éducation yi ñuy jàngal xale yi. ak yu mel noonu ba ci suñu émission télévision parce que aussi cause yi tax góor jigéen bari aussi au Sénégal di fi génn un peu partout dafa xaw a bari parce que média li muy désinformer ak li muy indi ay musiba actuellement moo ëpp lu muy informer. boo xoolee yenn scène yi nga xam ni mooy am ci les ñu tuddee ko les téléfilms là mais am na ci yoo xam c'est à caractère pornographique ak yeneen. waaw bu njëkk ba boo seetaan dramatique wala ngay wax télé c'était pour nga jàng am xam-xam am yoo ci jële kenn du la nax nga yeewu mais léegi télé yi lan moo ci am qu'est-ce que nous vivons qu'est-ce que nous voyons dans nos télévisions là ah téléfilm yi dul jeex téléfilm yi amuñu benn njariñ waaw ay wane ay scènes yoo xam ni daanaka c'est à caractère léegi dañuy fóonante ci film ci suñu téléfilm yi fóonante waaw fay lampe tëj bunt on insulte directement dans nos chaînes la saaga quoi léegi nga dégg ko yoo xam ne bu njëkk ba ñemewoo ko woon wax fenn mais léegi da ngay toog ci télévision bi di seetaan théâtre nga dégg koy saaga. waaw donc les médias dañuy jouer quand même benn rôle bu xaw a yéeme. ci jëm ci les mœurs. waaw bàyyi na loo xam ne xale yaa ngi koy def parce que xale buy théâtre foo ko mësee gis. xale bu léegi des jeunes ñooy nekk ay acteurs téléfilm yi ah mais bu njëkk ba da nga daan seen ay bu kenn wax nag évolution ak contexte. Théâtre dramatique c'est pour éveiller des consciences mais pas pour pervertir une jeunesse boo xam ni film ba dafa am ay sponsor am ñoo xam ni ay jaaykatu ay yére ay linge ay cap ak yu mel noonu xale yi nag roy dàq bu ko defee nag loolu la télé les médias jouent un rôle négatif chaîne credo moo doon informer enseigner éduquer mais léegi lan la ñuy gis désinformation la promotion de la pornographie ambiante ak yu mel noonu ak ay wax ak un lexical sanguinaire ci télé quoi ay xeeti téléfilm nga dégg ko tudd saaga ci télé ci théâtre nga xam ni dégg nga loolu du woon yoon
waaw bi du góor jigéen daal musiba la. waaw léegi imaam ñu bàyyi mbir moomu léegi jeexal nag ci li xew université ndax ñoo ngi wax sax naan université la fa xewoon ba am na ko ci faatu naan dañu jox xaalis yenn étudiants yi loolu sax juróon na ki ñuy wax Modou Fall yaakaar naa xam nga ko benn chroniqueur instant bi ma wax yow nii sax maanaam ñoo ngi koy yóbbu tribunal pour mu jàkkaarloog procureur li xew université ak lu jëm ci kàddu yi nga xam ne ministre bi sax wax na lu jëm ci am ñoo xam ne dañoo jox étudiants yi xaalis loo ci sa xalaat yow. waaw man si wàllu woowu damay bëgg toujours une communication intelligente bu ñu mesurer di xool kàddu yi naka lay demee ndax nit ñi ay nopp la ñu am parce que dañoo ne wax neexul dégg neex même booy wax ci yu mel noonu mu yàgg am Sénégal les crises yi am ci université quoi depuis 5 ans ba léegi lu ne am na fi Blondin Diop tout le monde gars yi am nañu dee foofu ba ñu defal leen sax ci ay place boo xam ne ña nga fa place Balla Gaye lu ne am na fa nguur gu ñëw rek dina amaale ici sa mort ou bien c'est mort. ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala nag ni yàlla na bu mu fi amati étudiant bu dee parce que étudiant warul deewee nii donte nag ne ku ñu si sabab loo gis rek xëy na am na ko suñu borom tëralee. le jeune Abdoulaye Ba nii la ko suñu borom tëralee woon fii la waroon jaar ne devait pas échapper ñi ngi jaalee ay mbokkam ay waajuram di ko naqarlu mu nekk loo xam ne lu tiis la. Ce qui s'est passé récemment à l'université moo xew parce que am na yu fi xewoon ci ay temps mais bees bi mooy que ni pour man soldats yi waruñu woon dugg ci biir université bi waaw man pour man personnellement takk der yi waruñu woon am accès dans l'enceinte de l'université. policiers yi ba egg fa. mais ñoom mais neen ministre bi nee na dafa am ñu bëggoon ci université bi loolu tax ñu dem dugg doon protéger. waaw déet parce que bon xam nga itam waxi autorité ci ñoo xam ni dañu ne ku aye rek wal sa moome ku si nekk rek di nga am loo indi nga wax mais scène bi la ñuy décrire laay condamné woon scène bi parce que dugal fa ay yoo xam ni mën na tiital xale yi ay dragon oto yi di mel ni tout comme ay scène de guerre loolu jaru ko doole pour buuxante la ak pour faire de la place parce que université bu mën a am dafay nekk rek maintien de l'ordre waaw université soldat bu fa ñëwee c'est pour maintenir l'ordre mais pas pour ñu def ay émeute ba gis flamme gis benn camion di accéléré ci biir dragon yooyu seen yu xaw a metti la ci ñun suñu sensibilité ak sénégalais naka la mën a dugg ci mbir mi Kanta nag dafa am ñu fa duggoon infiltré ak yu mel noonu yooyu man personnellement infirmé wu ma ndax lu ne am na fii dans le Sénégal de Senghor à nos jours bon bu fekkee ni état yëkkati na kàddu ngir samandé ci mbir ci lu mel noonu am ñu taxaw itam naan ndegam ñu la ñuy wax xanaa tontu yi léeg-léeg am ñu ne kon ñi doon def loolu 2021 ak 2022 day mel ni ping pong rek moo tax ma ni je n'affirme pas c'est des propos de politique des propos yoo xam ne nit ki mën na ko wax ngir am lu mu wëgg a dëggal am ñoo xam ne nee nañu amul mais li am solo daal mooy milieu boobu du pour loolu mooy benn milieu boo xam ni fa la ñuy jëlee les élites de demain ëllëg ci ñu war a taxawal Sénégal comme ñi fi nekk ñii comme Senghor am Majmoud am Cheikh Anta Diop Abdoulaye Wade comme ñooñu nga xam ne fa leen jëlee ñu mën a tabax Sénégal développement personnel moom seen bopp développer seen askan mais développer le Sénégal fu ñu ko mën a jëlee pétrole gaz zircon lépp lu jëm ci mbiri ressources yooyu ñi ko war a travailler liggéey ko ba mu tegu ci yoon mais fu mu leen di jëlee université Cheikh Anta Diop docteur bi nga xam ne gos bi ñu yóbbu bakkanam jaar fa di doon def médecine dentaire kooku bu demoon ba mbiri dox mook ñu mel ni moom am na ñu taxawee boo demee am na ñuy def science de la terre ñii nekk ci leneen doo ko fekk ci marché yi doo ko fekk ci stade yi fa leen defee ñii nekk tey président de la République kii nekk chef du gouvernement ak le ministre ñoom ñëpp ñoo été tous étudiants ci université boobu wala Gaston Berger wala feneen ku ne xam na ni bourse ak yu mel noonu yàgg na nekk li nga xam ne moom la étudiant di suturloo ngir mën a subsister à ses besoins yu gën a primaire ak yu mel noonu bu ñu demee ba mu toll nii nag Abdou Khadre concertation rek
ndax bu ñu waxee rupture bokk na li tax ñu jëlee Macky Sall fii rupture indi fi loo xam ni daf fi daan am te dootu fi am moo tax bokk na lu ëpp ñu indi fii ñu jëlee ko fi parce que sénégalais mënuñu fal xam nga lu ñu mën folli Macky Sall dañ ko folli ngir manque de rupture yi mu doon def ci wàllu atte justice tout mais ñii bu ñu ñëwee itam dañu war a une communication intelligente une communication intelligente xam ne non seulement ay jeunes lañu ay grand frère boy yi lañu wala ay tonton rek quoi voilà te université moo demee nii indi une communication Abdou Khadre je crois que la communication aussi dafa war a nekk lu war a jaar yoon quoi créer ay cadre de concertation da nga jàpp ne communication bi jaarul yoon waaw pas jaarul yoon mais je voudrais une communication intelligente quoi par rapport ak yenn yi xew nga xam ni léeg-léeg gis que dégg ni bu mbir doxee dañ naan communication baa dox bu ñu ne doxul ñu ne communication lañ naan doxul mais ñoom ñu góorgóorlu ci communication bi ci cadre de concertation yi université am na nu mu yàgg a doxee dégg naa ci kenn ci ñoom mu ne te loolu aussi c'est pas une communication intelligente monsieur Khadre dégg naa ci ñoom benn message ku ne liñ daan nangul nguur gu njëkk ga duñ ko nangul ñii ndax ñoom bu ñu mësaan yëngal rek ñu état bi wañaar loxoom daal di bàyyi ñun duñu ko nangu loolu c'est pas une bonne communication waaw dégg naa ko ci wax ji te loolu itam day delloo gauche yi ci la ñu doon woote fekk ñu du loolu du dëgg la une bonne communication waaw duñu mel ni comme gars yi fi nekkoon non du tudd ñooñu danañ seen yoon une nouvelle politique université yi bourse yi bien da nga avant sax muy am ngeen di waxtaan ni leen léegi daal Sénégal nous sommes dans une crise nangam nii ak nii la ñu koy am noo ci doxale donte nag ñu ci mucc ndax université au Sénégal képp ku ñëw fii njiitu réew am ngaa ñoom dem lente de Senghor nag à nos jours ndax dañu Abdou Khadre ñu bàyyi dañoo foog ni Sénégal nag da dogaa juddu waaw malheureusement am na ñoo xam ne dañoo foog ni Sénégal 2020 2019 ak yooyu le Sénégal juddu quoi le Sénégal existe depuis le 9e siècle ku ne jaar na fi ku ne donc booy dugg ci affaire bu xale yi day indi une très bonne communication waxtaan njiitu réew mi génn premier ministre bi génn wax seen wax bu tegu ci yoon waaw ñu leen di ndax ñoom c'est nos serviteurs lépp ñi ñu jiite njiitu réew bi ak premier ministre bi ñooy serviteur de la nation loolu Abdou Khadre c'est nos serviteurs ñooñu mooy ñi nga xam ne tey ku sama tronc ñoom ngay jóg lijjanti ko pas keneen seeni doom lañu seeni jarbaat lañu ñun nag dañuy laaj ñun dañuy ñëw nag ci ñu def concertation jullit buy xewee bu ci yëkkati kàddu day indi kàddu jàmm waaw woo xale yi à la retenue woo délégué yi itam ñi nga xam ni ñoo yore xale yi à la retenue wax jiitu réew mi ak le premier ministre Ousmane Sonko ñu indi ñoom am nañu moyens yu ñu la calme am nañu ay moyens yu la calme ndax xale yi bu ñu gisee ni Sénégal dinañu amul xaalis député yi ay oto yoo xam ni sans nangam voilà beaucoup de choses se passent mais lépp rek waxtaan rek. d'accord waxtaan. jërëjëf Imam surtout. Imam Mass Dieye kon ñu lay sant di la gërëm ñu fàttali chroniqueur nga islamologue nga aussi. waaw nga bokk ci association bi ëmb imam ak ulama yu Sénégal. waaw maa ngi leen di gërëm di rafetlu woote bi invitation bi di jégalu yëpp nag nga xam nga kàddu moom ñaare faw ñu koy xool ndax Aliou Xaayatu xëy na village nee nañu ci gàttal wax bal la wala boog wax kaso nit la des fois am koo xam ne la ko yóbbu ci béréb yi tàng yooyu wax rek la. te faw nit wax nag te booy wax itam nga xool li ngay wax ba nga xam ni boo ci jógee nga mën a ñibbi jàpp sa jàmbur léeg-léeg nga wax ba pare yóbbu la kaso ba wala yóbbu la police mais waxal la war a wax rek dem ñibbi léegi da ngay dem sax ci télé rajo ñu ne la attention de sa yaay ak sa bàyyi naan la xamal looy wax de. ndax foofu la ñu toll. nit ñi amuñu droit itam di wax leen neex njiitu réew kenn du ko saaga premier ministre kenn du wax ci moom lu bon ndax dañoo yore ay prérogatives yoo xam ni ñoom ñoo yore réew mi waaw ñu suturaal leen waaye jàpp njiitu réew président di wax kenn xamul wala ay assemblée nationale yooyu baaxul
ñoo fi waxoon lii yëpp ñoo fi waxoon laaj mais léegi ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi suturaal leen ñun duñu nangu kuy teggi worma kilifa koo xam ne moo yore Sénégal tey jii ñoo dirige le pays jox leen sutura wormal leen ñoom itam ñu yërëm nit ñi waaw loolu di nuyu nag sama association imam yi ci turu El Hadji Omar Diène di nuyu di gërëm itam sama nijaay Mame Makhtar Gueye Jamra sama nijaay bopp la ci xeexam bi muy xeex nag Mame Makhtar Gueye commencé na am ndam ci am na ki ndam yàgg na dañ ko duwaan toppatoo rek mais lii xew ban ndam la am waaye ndamu bañ a noppi di feeñal ay mbir di wax li fi xew. waaw mais résultat moom dafa mel ni wàllum góor jigéen moom gisaguma ko si am résultat. ok parce que fi mu nekk nii du tàyyi nag day jiyaat moom comme ni ko l'islam santaane mi ngi dénoncé di génne di wax yoo xam ni am na ñu koy topp nag. waaw di ko gëm xam nga imam yéen a ngi def ay waxtaan waaye yéen a ngi wax moom ñun ñëpp xam na ni yéen a ngi wax ci rajo yi ak si télé yi ak si jumaa yi waaye mbonte gi ngeen di wax chaque jour ci seen conférence yi ak seen xutba yi terewul mbonte gi dafay gën a yokk. waaw loolu moo jàpp yéen est-ce que li ngeen di wax est-ce que am na effet. moom laa la ni li tax amul effet. waaw mooy que ni nit ñi non seulement dañuy bañ a génn ci parce que le passéiste bañ di wax li xew ak ni ñu ko war a waxee ci dëgg xam nga sànq maa ngi lay wax ci sàmm jikko yi j'ai pas terminé. mais ñooñu rek mën nañu defar Sénégal mais ban jikko la ñuy sàmm ñoom ñëpp laaxatoon ci biir nguur gi toog ñi ngi doon coow bi di góor jigéen sonal nit ñi dem ci daayira yi kilifa diine yi imaam yi. mais si ñooñu nga bokkoon. waaye génn naa ca yàgg na. avant je le dis avant lii bien sûr parce que. mais avant régime ñoom Sonko nga si génnoon. non bi ñuy dawal mbir mi. waaw taxaw di xeex loolu. waaw lu bon lii. waaw ma gis ni ñoom bi régime bi ñëwee. ci régime Macky Sall lañ ko doon xeex taxawal ànd sàmm jikko yi. waaw bokkoon nga ci. bokkoon naa ci. ba ni régime Macky Sall daanoo. ba ni parce que dama gëmoon loolu man. waaw léegi lan moo tax nga génn ci ànd sàmm jikko yi. xam nga tax ma génn ci. waaw. dégguñu leen ci daal ci coow yi am ci Sénégal fan yi on les a pas génn naa ci bu yàgg parce que gis naa ci ñoo xam ni léegi am na si koo xam ni MC keroog bi ñuy wax ci place Obélisque Macky Sall nangam moom mooy micro bi di kàbbarloo diggante Allahu akbar ak takbir léegi mooy conseil spécial président assemblée nationale conseil religieux assemblée nationale am ñeen ñoo xam ni ñoom. moom mooy xanaa Mbacke si la ngay wax. waaw benn je crois que moom la. waaw je crois que moom la mais Mbacke si la ak ñeneen. Mbacke si la de solo mais gis nañu Mbacke si la aussi élément la nekk assemblée nationale. ah bon. bon ak ñeneen ñoo xam ni. mais nekk si am na sama numéro waale ba si kii non mais sama copain bi. moom itam kenn déggatu ko. kan si Babacar Mbow. non ñooñu moom dëgg. vraiment waxatoo seeni wax. de toutes les façons. Makhtar Sarr nag. kooku c'est le plus valeureux. Makhtar Sarr bu ñëpp meloon ni moom bii la kitab góor jigéen jóge ci réew bàyyiwul xeex bi de ñu ngi ci suba ñu ngi ci ngoon. waaw Makhtar Sarr il est exceptionnel. ginnaaw Makhtar Sarr. ak seen xarit boobu ñuy wax Xurum Xaax. Karim Xurum Xaax. ak ñoom Babacar Ba. waaw ma leen di nuyu au passage ñu ngi ci xeex bi pour delluwaat. waaw mais dama ne mais imam tey man nga di nekk conseiller président conseiller premier ministre conseiller président assemblée nationale terewul ngay xeex ba tey wàllu. xeexuñu dara. xam nga tey je parle directement à votre station. mais xeexuñu. mais ndax imam tey jii. waroon nañu kooku sunu xarit boobu wax de temps en temps président assemblée nationale am na leen diggee woon de waxoon ngeen ne soo leen ñëwee li ñu ko def mooy criminaliser l'homosexualité di gisuñu fi dara. fan ngeen toll ci loolu yi itam di ko de temps en temps mais fi mu nekk nii vraiment ñu ngi ci. yëfi boppam tabarkalla macha allah. d'accord jërëjëf imam mais nag de toutes les façons yàlla na yàlla doon Sénégal jàmm. jërëjëf. un Sénégal prospère Sénégal bu naat ñi nga xam ñoo jiitee réew mi suñu borom may leen kattan bu ñu mottalee mission ndax tey kenn mënul leen dara li ñu nekk yàlla leen suñu borom defal barki ñu eggali ko ak le premier ministre ak l'ensemble son gouvernement. opposant itam ñu fair play xam ni réew day am opposant nguur gi itam xam ni réew amul réew bu amul opposant ci kaw xanaa Russie ak Corée rek moo amul opposant Corée. mais yi des pas am
opposant itam fair play indi ay idées ay débat d'idées yu am solo bàyyi xeex bi xuloo bi ak joxoñante bi yooyu baaxul quoi yooyu baaxul. macha allah